gars yi ñu dem jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy siiwoo tey nag moo nekkoon open press Anaconda waaye yàlla dagal na open press bi mu jéewul yegg loolu lépp dinañ ci ñëw ak mbër mi nga xamante ne ni moom la concerné parce que yaakaar naa ne bu dee investissement rek amoon na fa ci organisation boo xamante ne macha allah jaar na yoon waaye nag demoon na bay neex wala bu nga dagg fii nag lañ koy yeggalee ci buntu këram ñu ñëw fekkoo ay am di jàmmam ay xaritam ay soppeem ñëpp toog fekk nañ ci suñu frère aussi tamit yi daal di ñëw njiital ñëngu production ñu koy siyaare bu baax a baax mbër maa ngi lay nuyu baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw maa lay fay moo doon di wax onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maa ci ngaalama borom Daaru Nooréni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Nooréni yàlla na fi yàgg te wér njaboot bi di ko ñaanal kilifa diine yëpp di sant yàlla bu baax di julliwaat si yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw di ñaanal suñu waajur bu defal di ko ñaanal kullu waajur waaw di nuyu daal ñing bu baax a baax waaw di ko ñaanal jàmm di nuyu yéen journaliste yeeg yëpp den masawu coono tamit den jégalu bu wér a wér di lépp waaw di bëggee ñëpp di jégalu gars yi fi taxaw yëpp waaw ok li nga bëggoon ak li mujjee am lan ngay expliquer ci loolu waaw man leen rek laay wax li moom bëggoon amaana jàmm laa ko waa waaw fa laa koy wér man lépp lu am si àdduna rek dama naan suñu borom la ko waa amaana suñu borom moo noon fii lay yem fii lay demee waaw di masawuwaat gars yi rek laay wax quoi di masawuwaat gars yi waaw di jégaluwaat dëkkandoo yeeg yooyu si niiru dérangement yëpp ñu leen si jégalu loolu laa si ok lan nga xalaat ne moo andi coole parce que tamit gars yi comprendre open press Anaconda dañ daa ñëw ñu def ko si jàmm mu jeex si jàmm le fait que benn bruit bu ndaw am police tas affaire yi yaakaar naa ne ay lacrymogène jib na fa ay xeer jib na fa lan ngay expliquer bu ko defee ñu puus nga teg ci mbokk amateur yi lu leer naa ñu puus dugg ci làmb waaw li ma siy waxaat mooy maanaam ki nekk ci biir mënul xam li nekk ci biti maa war si biir li xew ci biti ma waxee ak yàlla rek xaw ma ko de yàlla après laa si mën a waxtaan ak sama mbokk taxandeer kii police yi parce que suñu dëkkandoo lañ ñun ak ñoom ñoo far sànq rek ama open press jaar nañ ci waaw ñun ak ñoom ñoo far xaw ma nag lu tax après mu demee nii parce que loolu après laa koy mën a xam mais nii moom wax dëgg yàlla su ma la koy def xaw ma lan moo ko tas wax dëgg yàlla amoon nga autorisation wala amoon naa autorisation bu baax ok am naa préfet fépp ñu signé chef de quartier beeg commissaire bi signé ak lépp am naa ko kon problème am na ñun moom saa ñu yëngu si affaire yu mel ni dañuy autorisation cant sax dañuy autorisation lépp parce que dañuy bañ xam rek ok waaw ñuy dal suñu kaw wala heure am ñuy ñëw dal suñu kaw ok ok am na solo ngay waajal bis muy lundi di feet sa diggante adversaire bi nga xam mooy Boy Seye numéro 2 ñu jàppoon ko le 28 janvier amutoon nga toog ànd ak sa ngor moom mu toog ànd ak ngorom ba yàlla dogal na lundi ngeen di bëree foo toll waaw man maa ngi samay dernier réglage rek maa ngi sama dernier réglage yi te saa yi pare nañ sax la ñuy wax waaw lamb ji bu doon tey pare nañ pour bëre ko waaw Boy Seye jàppoon nañ ko combat bi yàqu ñu jàppar ko di nga xamal ne boo waree daanoo deuxième moom daw ba cinquième boo daanoo day gën a métti rek déet waay loolu rek laa xam boo waree daanu deuxième étage waaw daw yéeg ba cinquième boo daanoo day gën a métti kon combat bi daanu cinquième waaw incha allah ci kàttanu yàlla ci bëre wala ci xeex wala ci lan bu xeexee dootul dooleeti loolu ci carrière am moom Boy Seye Kouta bagaar la du ragal de. foor na ci bagaar pili foor lay dayal ci bagaar. ok. ñàkk mënul feeñ ci taw moom. ok durant combat bi gars yi ku ci am question mu ñëw durant combat ba mu taxawee dafa am ñu la jox favori yow aussi tamit est-ce que loolu yëgoo ci sa bopp bu baax baax ba fàtte Boy Seye numéro 2 ay qualité mi mu am. non non Boy Seye fàtte wuñu ay qualité mi am ñi ñuy jox favori sax man loolu man xam na ko ma ko wax keroog mais loolu bàyyi ma sa xel la. fekk may xaw ma ay favori ak yooyu. waaw man Boy Seye ko jox cër laa. parce que moom moo jiit si làmb. waaw amaana li ñu bëreel bëreewu ma ak ñoom sax. waaw kon kooku mënoo ko ñàkk a jox cër. te chaque jour dama koy faral di ko jox cër nekkul ci média wala communication non non parce que communication ay bataille psychologique ay yooyu moo si am. ñàkk jox nit cër si làmb mu ngi dépendre si nga am combat toog bañ a entraîné wala nga entraîné parce que Boy Seye moo ko joxul woon cër du ma dem di entraîné. yow 5 heures yi ma dee def ay 3 séances sama làmb. waajal ko ba heure yi ànd samay mbokk. kon jox naa ko cër am naa fu mu ko tey te ma ñëwee làmb ma sumee ko ñëpp nañ xam ne jox naa ko cër. ok adversaire bi nga am dafa am fu mu jaar ay caatu Yoff ay Fils de Balla Doudou Khady nangam ay ñoom xumbal gaa yooyu yëpp mu bëre ñoom bokk ci takkusaan yu mag yi kon dèjà amoo adversaire bu ndaw lamb ji aussi tamit niveau bi mu toll ak li muy représenté sa carrière est-ce que ana xam na loolu. waaw lamb ju rëy la ñuy bëre parce que promoteur yi wax dëgg yàlla li ñuy defal promotion mbëri mag yëpp. la ñu defal wax dëgg yàlla ñu am fayam Modou Baye Fall di ko santal bu baax. waaw lenn moo si des muy maag mbër bi. waaw mu wane jom ak fulla ak fayda. yéen a des de parce que lamb amateur la. waaw côté mobilisation lépp ñu motale ko ba mu sëkk incha allah bëre combat bu neex. waaw incha allah comme moom ni muy
nu muy ndelloo di dagg yaramam bés bu ko tegee moom wax dëgg yàlla lamb neex ngeen di gis. nga yaakaar lu mu gëm la wax wala day ndeel. waaw moom day firi delloo rek. day yëpp. waaw am. ñu gis ni Anaconda dafa ñeme Boy Seye moom moo. da nga xamul Boy Seye wala c'est dal. waaw Boy Seye li ma ko ñëwee maanaam li tax ma ñëwee ko. incha allah ba su arbitre sifflé nañ xam la moo tax moom ma ñëwee ko. ma gëm sama bopp rek am lu nekk si man loo xamante ne gars dañ ko umpale. waaw te amaana ñoom Boy Seye lañ gën a siiw moom lañ gën a bàyyi xel moo tax gars yi naan dama ko ñeme kon mbër yëpp nii laa mel si ñoom mbër yëpp. ok teel kayit bi nga taalal ko. taalal ko fii non non nii. civilisation bi léegi lépp. waaw parce que ñun duñ dox si loo xamante duñ tooñ ko waaw wax dëgg yàlla. waaw ba ñëwee fi ñu doon defee open presse bi fii lañ ko doon defee sama koñ. boo gisee ma defee ko 21 maanaam ñun suñu équipe bi. buñ dajee 21 ak bind dañuy rayante. léegi ma ne foog ma dindi rayante boobu noonu. ranking bi 21 ak bind benn la. ok léegi xam nga jël open presse bi déplacé ko yóbbu ko 21 pour boole 21 ak bind ñu gën a nekk benn parce que jàmm si la lépp xaj loolu moo ma yëkkati woon ma jaar si chef de quartier bi expliqué ko chef de quartier bi ne moom man sax dama doon yóbbu ay mbër ay jamono te ba may dem chef de quartier ñu bëri yoon wax est-ce que dina nangu dafa xaw a naqar day mais damaa dem toog waxtaan ak moom rek mu yombalal ñu lépp ma jógee foofu dem si imam bi macha allah ne ko imam dañuy def fi open presse expliqué ko li open presse ak lépp ba mu xam ma ne ko dinaa may tëgg ak lépp wax lépp mu ñaanal ñu yàlla na yàlla may leen ndam ma jógee foofu dugg si kër yëpp dëkkandoo yi ne leen dañuy def open presse ñu ne ndax taal yow bu nekkee tàggu nga chef de quartier bi rek kon nice may leen non bu ñu tàggoo chef de quartier bi sax dañoo war a ñëw si dëkkandoo pour mu bañ leen bett après ñu dem police jaar kii dem chef de quartier bi mu tamponné ñu dem si préfet tamponné ñu dem commissaire bi tamponné xam nga nag la moo waral mu yàqu. ok am na solo continuer ci question yi am li nga ko doon laaj bisimilah jërëjëf. Fallou Diallo. waaw Fallou Atia. waaw Atia Modou. bër maa lay nuyu di la siyaar. maa lay bëggee wér. di la bëggee bu baax a baax. tey ngay bëreeg adversaire boo xam ne adversaire bu am détermination la. adversaire la boo xam ne bu am engagement la adversaire la boo xam ne ay combat am koo xam seetaan ko. nga xam ne ay combat am du yomb ay combat yu métti lay bëri. tey Anaconda adversaire yi mu génn bu ñu xoolee ku ci mel ne ay réparé ku ci mel ne ay alliance Birame am nañ différence ak Boy Seye 2 parce que boo xoolee ci gabarit bi tey adversaire boobu noonu nga koy waajal Anaconda naka lay waajalee adversaire bi. waaw maa ngi koy waaj bu baax parce que Boy Seye champion la wax dëgg yàlla jàmbaar la man ñi ma weesu ñëpp man ñooñu fàtte naa leen bu yàgg maanaam moom noonu nekk sama kanam moom laay wax si moom maanaam Boy Seye dafa tombé fi Anaconda fonkee làmb man dama ñëwoon lu ñu naan mag yi naan boo amee dara te xamoo ko nga ñàkk ko te xam ko day gën man dama doon foowee làmb gëmu woon làmb mu ci doon bërintu nii rek wóor na Serigne Touba Mbacke mais instant bii nii ku ma ci dal di nga andi lu wóor trop. mais adversaire bu mel ne Boy Seye 2 est-ce que mosuma ko am. adversaire bu mel ni Boy Seye mosuma bëre ku tudd Boy Seye mais adversaire bu mel ni Boy Seye mosuma ko am. ok mais tey Boy Seye 2 gis nañ ne ay combat bi wax naa ko day bëree force yow Anaconda dañuy gis sa combat da ngay jàpp mu lay bëree bët. moom mu ne ma jël ko démb mu ne boo jaaree ci ay falan sa faar yi dootoo ko fekk dalay dam. waaw nee na daf may taxal noonu man maa ngi dégg loolu nee na kii la jàng xaw ma tan kanaate nee naa ko la dem si on bag mu entraîné ko ak jët li mu ñëw fi ma bëgg a jaar mënu ma ko teree jaar incha allah yëpp ay naxaata la moom mu may xaar ay falan man maa ngi génn bëre yu falan man moom dama aay si kuy rëboo rëboolu te Boy Seye foo gis day rëboo rëboolu dama aay si rëboo macha allah sa combat ak Boy Seye ñu ngi xaar jaaga bi sax waaw xeex moom la si am Ndiaye joxal kàttanu yàlla Boy Seye dañuy xeex de dof di nga xeex bu baax wóor na maam Mariama Seye Fallou waaw dof fi nga dayal dégg naa la nag nga ne jour lamb ji dëmm bi mooy ñëw man damay lekk dëmm moom nee na dëmm bi mooy ñëw Boy Seye nee na Boy Seye ñëwul dëmm bee ñëw Anaconda day lekk dëmm waaw bu baax Anaconda su ma la déggee da nga ne yow Boy Seye dafa ñëwee foo xam ne fu nga fonkee làmb ku fonk làmb dëgg-dëgg côté public bi dañuy wax côté public bi wala mobilisation fu mu toll waaw wallaay mobilisation bu benn àdduna la bonne question waaw chaque jour moo wax ko maa ngi koy wax si interview yu bëri nee naa lamb ji amul ku ma supporter si lamb xam nga léegi làmb fu mu féete waaw lamb ji léegi bëreel ba yëg ci kaw tribune bi gaa yi gis ñu loolu dëgg la public lañ topp léegi mbooloo bu nekkoon bëri rek wala nañ lu ne waaw da ngay gis benn booy bëri ñaari combat ñu teg ko foo xam ne public bi la parce que adduna mooy doxee noonu dañ leen koy nangu waaw nit du soxor quoi day ay dañoo tëbal kii ay kii man góoma yooyu parce que lu ne adduna lu nekk nu muy doxee instant yi lamb fa la toll mobilisation parce que promoteur tamit du dugal xaalis foo xam ne du si am gañ du si am dara